moonu yebal tooge jataayub Serigne Omar te mati ko sëkk muy Serigne Makhtar Fall ibnu Serigne Omar Fall nitu yàlla ku mag kooku ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara noonu it la ñuy nuyoo ki nga xam ne mooy xalifa bayti paaleen di Serigne Sam Fall ñu ngi koy nuyu moom it di ko ñaanal fan bu gudd ànd bu wér di nuyu xalifa Serigne Bakki Bousso di Serigne Omar Bousso waaye nag di nuyu xalifa Serigne Omar Fañang góor mi nga xam ne mooy maami Serigne Omar Fall mii ñuy bëgg a waxtaane ndax moo jur waajuram di siyaare ab xalifaam Serigne Bakki Bousso di nuyu mbokk taalibe bii nga xam ne moom la ñu àndal mooy oustaz Mouhamad Sène di taalibe Serigne Omar Fall te waroon nañoo ànd ak Serigne Abo Bousso Talhatu waaye ñu am empêchement rek ba tax ñëwut man naa am dinañ ko jot ci téléphone bi incha allah sëñ Mor Talla yow itam ñu ngi lay nuyu. jërëjëf di la ziare ba nu xamantee mu yàgg lool. wallaay dëgg la. waaw yàgg séq lu mel nii. te rajo yu jëkk ya. waaw naka la ñu di ko ànd yàlla na gën a yàgg. amiin amiin amiin. di teg nag nuyoo bi nga xam ne. moom la ñuy nuyu rajo bi ak personnel bi yëpp. ci loxob Ahmadou Diong Baye Jagal mi nga xam ne moo waral jataay bi di nuyu nag mboolem taalibe yi ak murid yi ak auditeurs yëpp ak auditrices yi wasalaamualeykum wa rahmatullah barakallahu billahi alazim wa bi wajhi alkarim wa sultanihi alxadim min asheytan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wahidi al ahad alfard samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa xabibina wa samraati afidatina muhammadi al xalil wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk yi ñuy déglu seen rajo Carrefour FM 106.1 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ñaanal tawfiq waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare di jël suñu nuyoo di ko teg rek ci nuyoo sëriñ bi ndax comme moom nuyoo na moom sëñ Ibrahima Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare waaye comme moom nuyoo na rek nuyoo bi day daal di matale lépp xanaa dañuy nuyu rek ki nga xam ne moo nekk xalifa sëñ Omar di sëriñ Makhtar Fall te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér waaye ak mbooleem njabootu sëñ Omar gi ak mbooleem taalibi sëñ Omar waaye ak mboolem umma islam gi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziare di leen nuyu yow sëñ Mor Talla Kane mi nga xam ne yow lañu war a séqal waxtaan wi di ñaan suñu borom mboolem luñ fi bëgg a waxtaanee rek yàlla ñu defal fatxu ba nga xam ne dana neex a dégg te dana jàppandi ci dënn yi pour ñu wax ko asalaamaaleykum. waaleykum borom yàlla yàggal ko ci bopp njaboot gi Mame Lamp baaxoon nañu bu ñuy waxtaanee nitu diine ñu indil ñu askan bi mu bokk ci gan anam ci ban askan la bokk. jërëjëf Serigne Mor Talla yaa ngi may defloo nag lu jafe mooy toog di waxtaan ci sa wayjur maa ngi ko bëggoon a nëbb sax ba waxtaan wi jeex ma doog koo wax. waaw dinaa ko wax ndax li tax mu jafe mooy dafa diis dëgg la waaye nag comme moom noonu jàppe wuñu ko wayjur ab sëriñ lañu ko jàppe di sëriñ Fallilu jaaye woon ak njureelam jënde ko ak taalibe ñun ñi mu jur tim noonu la ñu jaay suñu njureel ci moom jënde ko ak taalibe loolu rek am solo ba tax li tax ñu di ko waxtaane mooy dañoo jàpp ne ab taalibe rek buy waxtaane ab sëriñam waaye jàppuñ ne doom moo toog fii di waxtaane bàyyam waaw góore waay la daloon Cheikh Mouhamadul Bachir ci Misbahul Xadim nga xam ne bi mu koy bind dafa wax ne lim ci jublu mooy képp koo xam ne bëggati ngaa xam Serigne Touba rek nga xam ko te moom lay gën a yomb ndax lim ko gënoon a jege te ne ci wetam dëgg la waaye nag tee lay teg njureel kon maa ngi jégglu ñi may dégg ñëpp te xam ne lépp luñ ci wax rek lu ñu leer nañ ñi la loo xam ne dañ koy mën a xool gis ko mën a làmb it nag ko ndax yàlla loolu rek mooy li am solo duñ ci dugal dara ci parparloo wala di wane ne mooy sunu waajur déedéet dafa fekk ne li tax ma ñëw naruma ko woon ndax Serigne Abo Talha ak oustaz Mouhamad Sène ñoom ñoo waroon a ñëw waaye sëñ Makhtar mii sama kilifa waaw di sama baay tey te mat ko sëkk c'est ça moo ma wax ne ma defoo ko ngir sa jëmm waaye man maa la ko sant
ndax takkoo gi nga takkoo woon ak sa wayjur ak xam gi nga ko xam kon loolu la ñuy tàmbalee waxtaan wi rek fas yéene dikk nag ci laaj yi nga xam ne moom nga laaj jërëjëf sëñ Mor Talla sëriñ Omar Fall radiyallahu taala anhu ku neex a waxtaane la ndax daraam génnul alquran ak sunna dëgg la yàlla it tànnal na ko ay bokk yu baax buñ duggee ci biir waxtaan wi di nga ko xam ndax bëriwaana bu ñuy xas nit dañ koy xas ci ay waajuram waaye bu ñuy tagg nit it ñu tagg ko ci ay waajuram nag doon ñu xam ci réew mi ba noppi liggéey lislaam liggéey bu rëy kon ci gàttal rek sëñ Omar mu ngi gane jamono ci bisub aljuma ñeenti fan ci rabihul awal maanaam ñeenti fan ci aw gàmm la gane àdduna ci 1346 atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn te xam ngeen ne loolu mooy at mi Sëriñ Tuubaa génne àdduna maa ngi wax nag ci hijriya ci gàddaay ji waaw atum 1346 ñeenti fan ci gàmm bisub ajjuma la gane jamono waaye loolu nag mu ngi dëppoog le 30 septembre 1927 la gane jamono ci pàkk bu màgg bu tedd bi nga xam ne ay way juróom ñoo ko sanc muy Gédé Bousso Gédé nag ki jur way juróom teñ tuddee ko moom muy Serigne Omar Fagnang ak Serigne Mbacke Bousso foofa la ñu nekkoon ndax sëñ Omar Fagnang mi nga xam ne moo jur waajuru sëñ Omar mii nuy bëgg a waxtaane sëñ Mbacke Bousso mooy magam waaye dafa amoon ndigalul Serigne Touba nekk ak Serigne Mbacke Bousso ci Gédé est-ce que ba mu jóge ci la dem sanc tawféex yi ngay dégg tawféexu Serigne Omar Bousso tawféex googu nag maanaam ki nga xam ne moom la ñu tuddee sëñ Omar mii itam jur waajuram bu jigéen moo ko sanc ndax maam saa Bousso ko jur sëñ Mbacke Bousso sëñ Bousso ba jur ko te maam saa Bousso ak sëñ Bousso ba ñoo bokk Ahmadou Bousso ak Soxna Jaara kon sëñ Omar mu ngi ganee àdduna 30 septembre 1927 ci gàddaay ji ci dëkk bu ñuy wax Gédé Bousso bi muy gane jamono nag dafa fekk jamono bi sëñ Tuubaa génne àdduna xam nga bekkoor bu mag a mag dafa am waaye moom guddi gi mu ganee jamono guddi googu dafa taw bu bari la ilaha illallah sëñ Mbacke Bousso ñëw na ba ci néeg waajuram bu jigéen yëkkati ab xaalis jox ko waajuram bu jigéen ne ko hadiya la ngir gan gi ndax dafa indaale xéewal gan gi dafa indaale xéewal ba bis ba dellu see tim sëñ Mbacke Bousso moo ko tudde ko maamam mi jur waajuram soxna Awa Bousso di Serigne Omar Fagnang Bousso di doomi maam saa Bousso bokk ak Serigne Bousso beeg soxna Jaara benn baay kon foofu la ganee jamono ci Gédé bi matee dal jàng nag dañ ko daal di delloowaat dëkkub maamam ba nga xam ne maamam a ko sañtoon ndax maamam mooy Amari Boucar moo jur Moustapha Koddu Ngoy daal di jur Mbuus Olimata jur sëñ Babacar Fall jur sëñ Bayti Madoun Fall jur sëñ Babacar Fall jur sëñ Omar Fall mi ñuy bëgg a waxtaan muy Bayti Fall yi waaye bayti yëpp nag ña nga cosaanoo ca Kajoor moo tax sëñ Moussa Ka ne diggante bayti ak i ndaam amoon nañuy jaloore soog a xam ndaam bayti ak i ndaam nag boo gisee mu di ko wax mooy dañoo jaxasoo ndax Maram Mour Seck moo jur sëriñ Daam Abdourahmane Lo Xujja Gay Seck ak Maram Mour a bokk benn baay Xujja Gay Seck moo jur soxna Fat Ndiaye mu jur soxna Awa Bousso mu jur sëñ Omar Fall mi dëgg la dégg nga moo tax sëñ Moussa Ka ni diggante bayti ak i ndaam amoon nañuy jaloore soog a xam ndaam gis nga Maram Mour moo jur sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu baax mi nga xam ne ku judd fa Mbàkke moo la xamal boromam Xujja Gay Seck mi bokkal benn baay jur soxna Fat Ndiaye mu jur soxna Awa Bousso mu jur sëñ Omar Fall mii nuy bëgg a waxtaane kon bi matee dal jàng dañ ko daal di delloowaat bayti paalien googu nga xam ne sëñ Bayti Madoun moo ko sanc juru waajuram sëriñ Babacar Fall ba mu demee bayti mata dal alquran dañ koo jox magam moom waaye magam joojee nag daanaka xaw na koo mën a jur ndax da koo mage lu bari ñu di ko wax sëriñ Mor Talla Fall doonoon taalibeeb sëriñ Mandoumbe dëgg nga xam ne lu bari ci njabootu sëriñ Mandoumbe moo leen jàngal alquran ba ñu mokkal foofee la jàngi alquran ba wattu bind kaamil sëriñ ba yar ko tërbiyew ba mu jógee foofa nag
fekk na bi muy doon tuut tànk dañ koo mos a yónni ci Serigne Hassan Bousso moom Serigne Mbacke Bousso al mufti balad borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne mooy mufti bu mag ba sëñ Hassan doomi Serigne Mbacke Bousso la sama waajur sëñ Omar bi muy doon tuut tànk dafa jóge bayti ñu takkal ko aw fas yónni ko ci Serigne Hassan Bousso waaye bi mu ñëwee gis ne li ko wër ci mbooloo di jàng kenn xamut nu mu toll di jàng xam-xam nga xam ne nesiroon na ne moom saa bu alliwoom àggee day dem ci Serigne Hassan Bousso pour jàng fa xam-xam. la ilaha illallah. léegi nag. bi mu ñëwee romb sëñ Mbacke Bousso mu wéeru. mu dox yóbbante bi ba noppi. jëlaat aw fasam bi dem ci la ko sëñ Mbacke Bousso woo. ne ko ndongoli yow lu doon say tànk waaye sëñ Mbacke Bousso dafa bëggoon xam-xam ba balaa wax ak kenn da koy laaj fu alliwaam toll. mu ne ko ndongoli yow fu sa alliwa toll. mu ne ko alquran moom amatuma ci ab yemukaay. bàqara ba minal jinnati moom amatuma ci ab yemukaay. waaw bu ma la mënoon a wax daal mooy mokkal naa ko mokkalin wu jéggi dayoo. est-ce que sëñ Mbacke daa sóonoon waaye daa jug toog. ne ko noo tudd mu ne ko Omar laa tudd mu ne ko noo sant mu ne ko Fall mu ne ko ah yow de maa la tuddee la sama rakk ju baax ja. keroog bi nga ganee jamono de yëkkati naa xaalis jox ko sa waajur ne ko haddiya la ngir gan gi ndax gan gi dafa indaale xéewal mbaa doxoo ak bokk. mbaa doxoo ak bokk. sama bàyyi na ko déedéet dañ maa yónni woon rek ci sa doom Serigne Assane waaye jox naa ko la ma ko doon jox ba damay wàññi ko damay dem bayti mu ne ko bul dox mukk ak bokk demal nga continuer jàng te wut yàlla déglul baat bi de baat bi ku sëñ Mbacke Bousso waxoon da nga wut yàlla ba am ko soo wutee yàlla ba am ko bu ëllëgee foo nekk ñëpp danañ dafa fekk barki borom Tuuba nee na nag bi am njàngum alxuraanam jeexee nag ak fii mu jaar ak Serigne Mbacke Bousso ci ay dénk mu daal di laxas nag dem ci Serigne Hassan jàng fa kéem lam fa mën a jàng ci xam-xam jóge fa nag daal di sampu kër bi mu sampee kër nag xelam ne yar ci la ko sëñ Mbacke Bousso waxoon ne ko mbaa doxoo ak bokk demal nga wuti yàlla boo amee yàlla ñépp danañ la fekk ci te doo fekk ci kenn wax jooju daal di ko dikkal fu mën a ne mu xëy rek kër ga mu sampoon ba ab taawum juddu ka ca topp juddu taaw ba moom daa génn àdduna ka ca topp juddu di soxna naar mu daal di tas kër si yeewi soxna si tas kër gi définitivement tàggoo nag daal di jël ay bagaasam ne moom day wuti yàlla ak fu mu ko mën a amee te xam ne ne yàlla ku ko wut ci sa biiri bopp dana la jëm ndax dañ lay gàllankoor daal di jël ay bagaasam nag daal di jaar nii dem na ba Bakel dugg ci kilifa yi tijaan yi nekkoon foofu ak tukkulóor yi ku fa am turu yàlla wala nga doon nitu yàlla mu jaar ci yow saafaanteeg yow jël fa la mën a jël wàññi ko waat Bakel bay dugg frontière Mali bi dellusiwaat biir Saalum dëkk bu mu demit nag day laaj jàkka ji ca pénc ma ca lay dëkk waaye bu ko naanee ci jàkka ji ñaari fan su guddee buy naafila alxuraan bu waa dëkk bi yeewoo dañ ko wax ne ko dootoo fanaan ci pénc bi faaw da nga ñëw ci biir kër gi dëkk bu mu dem nag ba nit ñi tàmbali koo sonal di ko wër ak di ko sant ay ñaan ak naa ki fi ñëw du netib keseeg nangam nee na mu xam ne mu ngi bëgg a feeñ mu jàllat ci beneen dëkk noonu la def naa bu ay wala sëm nuru daal nit ku nitoo di ko ndax tas na kër gi te sampoon na kër ba am njaboot mu tas kër gi ngir baat ba ku sëñ Mbacke Bousso waxoon ne ko demal nga wuti yàlla soo amee yàlla foo toog nit ñi dañ la fa fekk te yow dootoo fekk kenn bul doxu bokk demal wuti yàlla rek daana ko wax sax moom daf daan wax ne jàng leen nu ñuy àndeek yàlla su ngeen jàngee nu ñuy àndeek yàlla ba mokkal ko ku ñëwati nu muy ànd ak yéen lay jàng sëñ Tuubaa bi mu bëggee ànd ak ñëpp daa jàng ne muy ànd ak yàlla ba mokkal ko ku ñëwati jàng nu muy ànd ak sëñ Tuubaa wax jooju ko sëñ Mbacke Bousso waxoon nag tax mu def réew yu bëri ci Saalum fu mu dem rek ca jàkka ja lay fanaan fu ñu dem ba di ko bëgg a découvrir rek ba xam ne kii nitug yàlla la rek mu jàll wax na ci gémmiñam ma fekk ab jataay mu ne ma baatub laa ilaha illallah lim ci def lim wax ci milliards sax dama koy bañ a tudd fii ndax dafa bëri ba du xaj ci boppu doomu aadama mu ne lim ci def moom ay nangami milliards ci baatub laa ilaha illallah def na ko te ci ay pénc la koy defee te dëkk yam koy defee kenn du ko fa xam ndeyam nekk ko fa bàyyam nekk ko bi mu defee loolu nag at mi nga xam ne sëñ Fallou Mbacke da daan jël mbokk yi di leen yóbbu Màkka daal di yónnee ci sëñ Talhatu Bousso ca Mbar mi nga xam ne mooy nijaayam lenqe ndax moo ko way juróom soxna Awa Bousso ñoo bokk ndey ak baay daal ne ko dama bëgg doom yi
soxna Awa jooju nga xam ne moom lañ tuddee woon sama nijaay sëñ Omar Pañang dama ko bëgg a yóbbu Màkka ñu wër ko wër gisuñu ko fekk booba mu ngi ci loolu mu nekk ci xaal boobu mu ne di fannaawu ci la maanaam sëñ Talxatu ñëwee daal di koy wax waajuram bu jigéen mu daal di ndeysaan ànd ak ñam war a àndal ñëw jaar ci soxna moomim sëñ Touba ànd ak moom dem ci sëriñ Fallu daal di fay jooy nag ne ko Mbàkke bu fekkente ne moom damaa def kër baayam lu tax mu naa ngi faw de Mbàkke bëggoon naa koo xam ma tuub ko su fekkee defuma ko nag yow yaa fi nekkal sëriñ Touba nga wax ma moom lan mooy mbiram ndax sama xol mën a dal ndax koo yónneelu di ko laaj bëgg ko yóbbu màkk te kenn mënu ko gis te muy sama doom te man mu wér ma ne defuma kër baayam lu tax mu naa ngi faw sëñ Fallou ne tekk di ko xool ne ko soxna Awa mu ne ko buso mu ne ko doo jur kuy dof doo jur kuy sànku doo jur kuy réer est-ce que bu leen ko wër waaye da ngeen ko wër bu leen ko waaye da ngeen ko wër sëñ Fallou leen ko fireel bu leen ko wër waaw waaye da ngeen ko wër mooy dana toog yéen ñëpp ngeen wër bu leen ko wër waaye da ngeen ko wër daan ne ko maanaam lépp loo xam ne daa man ndox di jàng ndox ci dex yi lay ne waaye bu matee day ñibbi géej ne ko na ay mbokkam mel ak fa ay mbokkam jaar saa bu matee ni ay mbokkam dana dellu siwaat ci ay mbokkam demal nga toog te bu ko wër te moom moomu nga xam ne moo la tax di jooy sa jooy yii li ma xam ci moom mooy bis bu ñibbisee bépp aajo bu tàbbi ci noppam suñ borom dana ko faj kon sëñ Fallou moom teel naa déclaré wilaaya ak sëñ Omar dëgg la yàlla mi dara tëwut nag mu daal di jóge foofa nag bi nga xamee ne natt baa ngi bëgg a jeex ak li muy wut yàlla ci moom toog naa mu ne yàlla mi ma doon wut am naa parce que ndax boo xoolee at mi mu gën a jamono ak at mi mu génn adduna dafa tolloog allahu wahab allah wahab waaw 1927 la gane adduna 2007 la génn adduna dinaa ci ñëw ca kanam 27 ba 2007 80 ans la 80 nag boo ko séddalee allahu ak wahabu allahu 66 la wahabu 14 la moo jàpp allahu wahabu li mu dund lépp allahu wahabu la 1927 ba 2007 muy 80 ans juróom-ñett fukki at moo jàpp allahu wahabu kon moom yàlla mi mu doon wut am na ko dëgg la ci la daal di nag jógee nag ne naa dem nag delluwaat ci samay mbokk nag jariñoo li ma wuti woon bi mu ñëwee nag Kawlax la wuti Kawlax waaw moo tax mooy dëkkam bi nga xam ne ku ko xam rek foofu nga ko xamee bi mu fa ñëwee tim nijaayam ju ñuy wax Serigne Mor Seck Serigne Maam Mor Seck di nijaayam ci wàllu ndañ ndax neewoon naa la Maram Mour Seck ak Xujja Gay Seck te Aram Gay Seck it moo jur baayam teg ci sëñ Babacar Fall kon moom noonu la bokkee ak waa Ndaam di mbokkum sëñ Abdou Khadir it di ab wégéj moom sëñ Omar wégéj la dëgg la nijaayam jooju Serigne Mor Seck nag sëñ Maam Mor Seck bi mu ñëwee këram nuyoo ci bunt bi Maam Mor bi mu ubbee yem ci moom dafa yuuxu ndax xanaa kii du Seydina xanaa kii du Seydina Omar xanaa kii du Seydina mu ne ko nijaay mën a kay mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin yow de coono bi nga teg say nijaay teg ko say waajur boobu ba nëgën ni ginnaaw man gis naa la du ma def lu dul rek téye la fii ba ñoom ñu yëg ne man gis naa la mu ne ko waaw nijaay su ma bëgg ngeen gis ma moo tax ma ñëw fii fi yow nijaayam ne ko nag man comme dama jàpp ay surga ñuy def ay xeeti tux cigarette ak yooyu kon duma la dëkkal ci néegi surga yi ndax surga yi dañuy def yi fi gone dama la yóbbu ci soxna su baax fii ci koñ bi koo xam ne soxna Faama Njaay Poroxaan lañ koy wax muy ànd ak Serigne Cheikh Diaw moom Serigne Maalum Diaw di liggéeyal Serigne Basiru ci Kawlax këram jéemu dëkk sëñ Basiru ñëw na ba si fi moo ko rëddal jox ko muy soxna su baax su bëgg sëñ Tuubaa bëgg soxna jaara comme yow surtout soxna jaara nga nag nañ dem fa moom jigéen ju man góor la ndax day jël ay ponkal di leen liggéeyloo di leen fay kon nañ dem ci moom ma wut fa néeg boo xam ne bu ñu ko dee luyee ñu fay ko bu ñu ko dee abal mu abal nu ko nga nekk fa waaye yow doo nekk ci biir surga yi ak sa kaamilu alquran yi ak sa gaal yi soxna Faama Njaay moomu mooy sama maam man moo jur sama yaay daal di ànd ak moom dem ci soxna Faama bi nijaay Mor Seck waxee ba nopp mu ne ko nijaay Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko kii nga àndal ñuy ay bokkam mu ne ko kii soxna Awa Buso moo ko meññ
moom Omar Paañ nag moom sa Bousso moom Ahmadou Bousso bokk ak sëñ Bousso beeg soxna Jaara benn baay. mu ne ko nijaay di li ma gént kon danaa la ko nettali ndax biig rek laa ko gént. nijaay Mor ne ko soxna Faama loo gént mu ne ko dama gént gis soxna Jaara nga may liggéeyal. mu ne ma Faama ma ne ko Mbàkke mu ne ma bu subaa loo séen muy ñëw ci yow jàppal mana ilaha illallah. moo tax du ma leen luye dama leen di may wala ma abal leen néeg baa ngi nii soxna soosa di sama maam jur sama waajur wu jigéen muy soxna Binta Diop mi nga xam ne moo jur xalifab sëñ Omar fi mu ne di sëñ Maxtaar soxna soosa moo defar néeg ba taal fa cuuraay lay fay darab maanaam dalal sama waajur wu góor ba noppi bi mu ko dalalee ba noppi nag wuti ay cuuraay yépp taal nettali na ne moom su masaan fóotal sëñ Omar day naan ci fóotin bi ba noppi di ko tuur ci ron lam ak ron lalam ngir gëm ko allahu akbar. bi loolu amee nag damay gàttal rek jox oustaz Mouhamad damay biographie bi laa bëgg a wax rek biographie bi bi nga xamee nag sama bàyyi nee na foofa nag nijaayam Mor Seck mii nag di def ay pexe nag ngir sëñ Talxatu Bousso ak ay waajuram maanaam ak soxna moomim sëñ Touba ak soxna Xëri Mbar jot ci nag gis nañ sëñ Omar te booba téléphone amul télégramme am ñu daal dem marché bu ndaw ca ka ñuy wax ndaw caam mu defal leen télégramme boo xam ne day ñëw ci soxna moom yi dem ci ki nga xam ne mooy Serigne Talxatu Bousso ca Mbar parce que nga xam ne bi sëñ Abdou Samatum sëñ Touba génne àdduna njabootam bu jigéenam gépp moom lañ ko jox moo leen yor ba am ca njaboot sax ngir maanaam àndandoo gum doonoonu ak sëñ Abdou Samatum Serigne Touba nga xam ne benn lañ woon du ñaar ñoom ñaar moo ko sancaloon Mbar sax moo tax bi sëñ Abdou Samatum sëñ Touba génne àdduna njabootuk sëñ Abdou Samat gépp sëñ Talxatu Bousso lañ leen jox taaf sëñ Talxatu moomu nag moo soxna Awa Bousso mi jur sëñ Omar ñoo bokk ndey ak baay biñ yëgee nag ne moom feeñ na ma nga Kawlax ci koo xam ne gàddaay na luy tolloog ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne kenn tegu ko bët te bi muy dem daa tasoon kër am doom ne day wuti yàlla ñu ne kooku nag léegi toogaay amatul nga xam ne soxna moom yi moom Serigne Touba radiyallahu anha ak Serigne Talxatu Bousso ñoo jóge fii dem Kawlax seet bi ñëwee fekk ko kër soxna Faama Njaay mii ma lay wax di sama maam jur sama waajuru jigéen biñ ko gisee sëñ Talxatu dane kii de xaj na du moom kon de soxna moom mi ne ko mooma de daa màgg rek ndax ba muy dem day waxambaane te fi mu ne doon na mu kàllaf kon xam nga kon loolu yàgg na biñ ko gisee nag waxtaan ak moom ne ko duñ la fi bàyyi li ñuy def mooy yóbbu la Mbar ba nga gisee soxna Awa Bousso sa waajur ñun ñii tim nga wax ñu lu leer mu ne leen kilifa goo xam ne bi muy dem ci coobareem la wàññi ko te bu amutoon la muy wut du wàññi ko kooku kenn du ko jiital dem leen rek dëgg la de su ngeen demee wax leen Serigne Fall ak sëñ Abdou Khadir ne leen dootuma génn diggante Kaolack ak Touba incha allah ñoom it ñu wàññi ko waat biñ ñëwee jox xibaar bi sëñ Fallu kontaan lool waaw ñu jox xibaar bi sëñ Abdou Khadir kontaan lool sëñ Talxatu nag wóoluwut carrément waaye muy jaabante Kaolack rek saa bu demee fekk ko fa ba benn bis nag mu ne ko kon fabal fekk ne booba sëñ Basiru woo na ko sama maam jàng na ko ba xam ne kii nitu yàlla la ndax sëñ Talxatu Bousso ak soxna moom yi bi ñuy ñëw Kaolack dañoo fekk mu ubbi kaamil alxuraanam tiim ko di jàng ñoom dañ ko fekk mu tiim kaamil alxuraanam di jàng aw góor sama maam nag gis jikko yi nga xam ne moom la yor moom sëñ bi bu nit ñi tëggee muy sikkar nee na laa ilaha illallah ji soo koy dégg saa boo yeewoo da ngay dégg mu di ko wax booy nelawaat da ngay dégg mu di ko wax saa boo yeewoo da ngay dégg mu di ko wax nee na bu jant bi génnee day jug jàkkaarloo ak jant bi ci naaju tànk bi di ko wax ba ñoodu tisbaar mu dem jàpp ilaha illallah soxna si nag xam ne kat gis na nituk yàlla mu daal di dem ci sëñ Basiru mi nga xam ne keroog bi soxna si génnee àdduna sëñ Moustapha Basiru mbaxanaam la simmi ne nañ ko solal ndax jigéen ju man góor la sama bàyyi moo ma waxoon ne ma faama mii kat jigéen ju man góor la sëñ Moustapha Basiru ne na fi ba nim génne àdduna moo ko jox xarum tabaski bi sama maam demee ci sëñ Basiru nag ne ko sama doom ju jigéen gi ñuy wax soxna Binta sëñ Omar jikko ji ma gis ci moom dama ko bëgg a jox haddiya muy sama waajuru man di waajuru sëñ Matar mi di xalifa góore dama ko bëgg a jox haddiya sëñ Basiru ne ko da ngay dem waxtaan ak moom mi ngi ko bëgg a def ba lu mu la wax nga doog a ñëw ci man bi ñuy wax ko sama waajur sëñ Omar sëñ Omar ne ko man de dama amoon soxna akuk njaboot wuti yàlla tax ma tas leen kon man am soxna taxumaa jug su ma taxoon a jug dëkk yi ma romb yépp am naa ko dëgg la am soxna taxumaa jug soxna Faama delluwaat ci sëñ Basiru ne ko wax naa ko waaye gàntal na ma sëñ Basiru yónneewaat ne nañ ko woowaat mook sëñ Basiru xam nga dañoo bokkum nekk dëgg la
sëñ Omar ak sëñ Basiru dañoo bokk ab néeg ak sëñ Muntaxa ñoom ñi ay bokk la ñuy jege sëñ Muntaxa nag da doon xaritu benn bakkanam weer wu nekk daan na ñëw ci moom. est-ce que 1h du matin 2h du matin la fa daan jóge ca jébbal na ñaari doomam sëñ Muntaxa te ci néeg boppam la leen jébbali sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa daawu fa jug sëñ Muntaxa daf daan wax ne képp ku ma yilif te xam la te yéene la lu baax daanaa la digal ngay siyaari ci sëñ Omar Fall. oh góor. la ilaha nga xamee ne nag loolu am na sëñ Basiru woolu ko ne ko sëñ Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko yoon wi nga jaar di nit ñu baax ñi buñ daan wut yàlla danañ fi jaar waaye nag na nga leer ne bala nga koo jariñoo da nga diil siwaat ci say bopp kuy wut yàlla bul ne kenn bul ñëw ku bëgg a ñëw rek nee ko nañ dem ku tëleen yow ween soxna si lii mu lay def loo di la jox soxnaam te jëmmi yàlla rek tax nang ko nangu ngir yàlla boo ko defee nga jaamu ci yàlla liggéeyal ci yàlla te boo ko defee doo ko réccu sëñ Omar ne ko man de sëñ Tuubaa rek laa bëgg moom rek laa gëm dëgg la te xam yu ma la jëmmam ginnaaw wax nga ma ko danaa ko def looloo waral soxna soosu nag yëkkati noonu sunu waajur jox ko hadiya ca ba sëñ Matar mii di ab xalifaam tey soxna soosee nga xam ne moo ko dalaloon liggéey katu sëriñ soxna jaara mooy maamam foofu nag la nekk nag ba ni mu jëlee sama waajur wu jigéen yóbbu ko Mbar mu nekk faak waajuróom wu jigéen kontaan lool sama waajur wu jigéen yor ko ci lépp sama waajur wu jigéen nettali na ma ne soxna Awa Buso su masaan yooyu guro ba noppi daf koy yàbbi jox ko ne ko yëyal ba noppi gërëm ko ngërëm taane loo xam ne mbokki sëñ Omar yëpp yëg nañ ko te xam nañ bi loolu amee nag ci la ko sëñ Abdou Khadir nag doog a bind leetar nag ne ko Kawlax googu kat dañu fee ñëw di sàkku ci man ku leen jiite Tabaski ak Korité ak di leen naafilaal weeru koor alquran ma bëgg nga defal leen ko ne leen wiir na ñoom waa Kawlax ñooñu buñ amee pas-pas te am pastéef boo kàbbaree bu ñëwee allahu akbar topp ci sa ginnaaw wuute wu nag ñu man ma kàbbar man ñu topp ci sama ginnaaw la ilaha illallah nga xam ne fa la nekk alaaji Mbay Caam jiite leen ci daayira ba tabaxal ko fa juma jàkka joo xam ne moom la ñuy wax guy murit mu leen di jiite Korité ak Tabaski ak di leen naafilaal weeru koor kaamilum alquran ba ni ko sëñ Abdou Khadir santé 1980 na ko ne jege si Touba mu wut kër fii fi gaar bu ndaw tuxu si Touba waaye téewul at mu jot dana dellu bu Tabaski jotee wala Korité dem jullil leen ko ba mu des naafila gi ndax naafila gi boobu mag ji mayatu ko muy taxaw di taru alquran mu wut ko fa wuutu muy naafila waaye Korité gi moom ak Tabaski gi at mu jot mu di ko def ci ndigalu sëñ Abdou Khadir ba ni mu ko digalee 1980 mu tuxu si Touba dinaa dellu siwaat insha allahu rabbi ci biographie bi bàyyi ak oustaz Mouhamad insha allah insha allahu rabbi la ilaha illallah jërëjëf sëñ Ibrahima Fall Lamp la ma waxoon ne léegi du ma doom ji wax ci baayam waaye taalibe bi bëgg wax ci sëriñam laa wax na ko ci njëlbeen nee na Cheikh Mouhamadou Fadel sëriñ ma roqee Bousso Cheikh Amadou Moustapha sëñ ma Samba dañoo jaayoon seen njureel jënde ko ak taalibe bi Cheikhul Khadim kon doom sañ naa jaay ak njureelam jënde ak taalibe waaye ku dégg kàddu yi nii mu ko toppee da nga xam ne kon kii mu doon waxtaanee donte mooy waajuram mu jaayante ak moom tamit yitteel na ko te ñor na ko ndax gëstu ko ak jàng ko tax mu mën ko waxtaanee nii mu doon waxee nii alhamdulilah xam-xam bi rafet na lool yàlla na yàlla barkeel Oustaz Mouhamed Sène jëmm a ngi noonu kon joo xam ne dafa joxoon ak dundam l'islam te ñoom gaa ñu baax ñu sëñ Tuubaa neen tariquhum asfratan jaahat lawasimuha la budde la wax daa munta ñàkk mu tudd ci ay bunt yoo xam ne ku bëgg a ànd ak ñoom faawu nii ngay mel jëmm ji nag nga xam ne mooy Serigne Omar Fall wut yàlla tax koo tas këram dem wuti yàlla dem ba am yàlla dellusiwaat bëgg dundaat nag ak i bokkam te fondewaat beneen famille àndaat ak ñoom ci liggéey boobu nga xam ne dara yàqulu ko dara ci li mu wutoon ba am ko téye ko te comme ci bëgg a jëriñ na yan jikkoo nekkoon ci moom ba tax nit ñi nag ginnaaw ba mu wutee yàlla ba am ko bi mu ñëwee nit ñi daa wut si moom. macha allah jërëjëf sëñ Mortala Kane ci laajte bu am solo boobu. waaye di jaajëfal tamit suñu sëriñ. yëkkati kàddu gi Ibrahima Fall. moom it ci introduction bu am solo bi mu def. bëggatuñu woon sax mu noppi ndax li mu doon wax dafa am solo ba jéggi dayo dëgg la waaye macha allah di ko ñaanal suñu borom gën koo dooleel tawfiq gën koo dooleel taysir. salaat bi tamit nekk na laaj bu am solo. sëñ Omar li mu ñàkkoon jikkoom moom moo nekkoon jikkoy nit ku mat jikkoy nit yàlla jikkoy nit koo xam ne dafa am fu mu jëm ba pare xam fi mu jëm. nekk jikko boo xam ne xiyaat la maanaam ommatekat koo xam ne képp ku ko topp maanaam dana la jëmale ci yoon woo xam ne doo ko rëccu da nga naan man li ma ko yéex a topp
maanaam nga xam ne laabiir gi dafa jaxasoog mat gi ba nga xam ne moom buy jëflanteeg yow dana la dimbale te maanaam doo nekk benn yoon koo xam ne ku muy tëgër ba joola wala koo xam ne dafa am ñagas-ñagas buy feeñ seen diggante nekkoon na koo xam ne tamit léppam da koo joxoon yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu nekk ak yow dafa lay wàlli jikko jooju loolu ngay junju te Sëñ Tuubaa di ko indi ca xuqal bu kaw ala saadatul amwaati fukk yooyu noonu yëpp Sëñ Tuubaa wax ne foofu nga taqoog ñoom moom Sëñ Omar dafa taqoo woon ak ñoom parce que Sëñ Lamp junju na léegi benn ci bunt yi Sëñ Tuubaa waxoon ci xuqal bu kaw mooy zikr bi zikrullah képp ku ko xamoon ko ci zikar maanaam tudd yàlla moom da ko yemalewutoon dara bokkoon na tamit maanaam ci ay jikkoom fonk waxtu juróom nga xam ne ñun ñi nekkoon ci ronam jamono jooju bu jógoon di wutali jàkka ja kenn ñemewut mu bàyyi la nga toog ñëpp dañuy daw fekk ko jàkka ja mu nekkoon koo xam ne jox na dayoo julli boo xam ne kéemaan la ndax xam ndigalu suñu borom dayoom waaye tamit bëgg gi mu bëgg yàlla te di ko xeeñtu ba nga xam ne tax na mu dox ci ay dëkk yu bëree bëri ba ñibbisi toog mu nekkoon tamit moom Sëñ Omar ku am kastu te it julli googu ma lay wax ñu ngi fàttaliku benn bés boo xam ne dafa doon julli timis jiite timis bi muy jiite timis mu ngi tari wasamaay zaatul buruuj ji bi mu koy tari ba inna lazina amanu wa amilu salaat lahum jannaatun tajri bi mu waxee loolu ba sëlmal am mbokk mu naan ko yow day sëñ bi damay faral di teew ci sa julli timis waaye buruuj ji boo koy tari du ma dégg ngay wax lahum jooju waaye la ko sëñ ba tontu dafa gàtt te dafa yéeme ndax dafa ne ko lahum jooju man su may tari saaru ku ci bokkut doo ko dikk ku bokkut ci lahum ji mooy inna lazina amanu wa amilu saalihaati lahum jannaatun tajri mu ne ku ci bokkut doo ci bokk ku ci bokkut moom bu koy tari doo ko dikk mooy li may wax ne matam gi dafa jaxasoo ak laabiir gi ba nga xam ne kenn ku ci nekk wet boo ko dikkee rek maanaam lam ca soxla da koy jëfandikoo bokk na tamit maanaam ci ay jikko nit koo xam ne jaar na loo xam ne du yoon mën na laa gàgganti ba nga ju tegu ci yoon te moom yow doo sa bopp maanaam doo mer loolu tamit bokk na ci ay jikko bokk na ci jikko nag bi nga xam ne moom lañ moo ñu gën a marqué mooy dimbale doomu aadama ci yàlla nga xam ne daanaka mën nga ne dundam gépp ñun bi ñu koy xam ci dimbale doomu aadama yi rek la nekkoon dimbale boobu nag da ko jëfut zahir bàyyi baatin da koy def ci zahir ak ci baatin nga xam ne jamono ju nekk yëngoom yëpp yitteem yëpp mooy dimbale doomu aadama yi daan na wax ne moom du fanaanoo dépasse lu mu am gannaaw julli fajar la ko am lu mu am gannaaw julli fajar la ko am lépp lu suñu borom teg ci loxo mu jox ko jaamu yàlla yi daan na wax ne it moom mosuta am xar du xarum tudd xarum tabaski nagu màggal ak nagu gàmm loolu la mos a am lépp lu mos a am jox na ko Sëñ Tuubaa allah waaye bëgg gi Seex Ibra tamit dafa nekkoon loo xam ne lu jégg dayoo la ndax nee na lépp lu mu mos a julli nee na fépp fu ma mos a dem su ma fa toogee diir def nañ ma imaam te lépp lu ma mos a julli addiyaale ko Seex Ibra nga xam ne julli gu mu mos a julli rek da ko addiyaale maam Cheikh Ibrahima Fall booy xool ay jikkoom boo xoolee ci ñi nga xam ne moom la njaboote ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay taalibeem loolu rek dafa lay tegtal bu baax a baax ndax dañ naan nit ki képp ku mu yar rek ruusit ga dafay feeñ ci ay jikkoom te ñii nga xam ne ñoom la njaboote bàyyi leen fi nekk nañ ñoo xam ne boo àndeek ñoom boo bàyyiwut xel sax seen laabir da lay yóbbaale dëgg la waaw seen laabir ak seen oyof da lay yóbbaale ndax fi nga leen di war a teg bëgg leen faa teg ñoom duñ nangu ko leen fa teg loolu nag li koy waral mooy li sëñ bi doon wax léegi mooy ñoom seen lépp dañ ko jaay jëndee ko taalibi nga xam ne xoole wuñ ko bëtu waajur bëtu taalibi lañ ko xoole ba bu ñuy wax ak mbokk taalibe sax duñ jëfandikoo baatub sëriñ baatub taalibe ko mbokkam rek la ñuy jëfandikoo dëgg la te loolu ñuy wax it boo duggee ci seen biir da ngay xam ne loolu moo wér nga xam ne loolu la ñuy dund ndax tey boo ñu gisee bi ñu àndee amaana sax doo foog loolu suñu diggante waaye loolu lépp nag maanaam dafay ëlbatiku doon ci jikko yoo xam ne Sëñ Omar moo leen ko nàmpatal kon nag xëy na mën nañ tënkagum foofu laaj bi macha allah ndax yeneen laaj yi ngi ñëw te waxtu waa ngi avancé waaye jikkoom daal bu ñu la koy wax mooy insaanul kaamil nit ku mat sëkk koo xam ne dara manqué wut si moom ci mateel goo xam ne moom la ñuy xool ci nit koo xam ne nit kuy dox jëm ci yàlla la
incha allah. jërëjëf jërëjëf Oustaz Mouhamed Sène toog ci sa wetu kilifa sax di wax yombul waaye nag jàmbaar nga lool macha allah li nga ñu indilaat ci jàmbaar jooju di Serigne Omar ab yóbbal la boo xam ne kuy dégg sunu kàddu mën nga cay jëriñoo ñu ngi lay sant baax di la gërëm ndax kër gi nga bokk day këru diine di géeju ngëneel bokk ko ci bokk jàpp ko war la bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin nag bi nga ko fonkee nii ba lu jóg ni mën la cee boole ndax bari waa na ku ne ci kër te meloo ci na nga ci war a mel dana tax yu bari da nga koy yéex a yëg wala yaag ñëpp a koy yëgandoo maa ngi jégalu ci kàddu kooku waaye nag ab sëriñ siin ra jiin la dee ko siyaare ji di ko roy di ko jox sa hadiya ab sëriñ boo ko siyaare ji royoo ko joxoo ko sa hadiya man ngeen a soree baa ngeen soowoo man ngeen a réeroo man ngeen a juyoo te kon àddina tukki ci sa kaw kon yàlla nañu yàlla musal ci lu mel noonu te xeetal ñu ci bu njëkk ba te mooy di ko siyaare ji te di ko roy te di ko jox suñu hadiya Cheikh Ibrahima jëmm jooju na nga xam ne dafa gàddaa yoon ne day wuti yàlla te wuti yàlla ba am ko nag téye ko fonk ko bañ ko ñàkkate ba faw nag di jom doon ngor doon diine ci moom te bu ñu dikkee ci sunu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni kon mag ñi bu ñu wut yàlla dañ ko doon jaamoo yàlla te ku mel nii nga xam ne digg mag Serigne Touba digg mag gaa ñu baax ñëpp da koo jaarale rek ci di jaamu yàlla kon digg mag jaamu yàlla laa bëgg nga ñëwaat ci. ba jërëjëf. ku amoon ijaaba la. incha allah ku amoon yàlla la. waaye mosu koo foyee nag. mosu koo jaay tim. mosu cee fayu. mosu cee tëkkoo. te bañ gistal. am na koo xam ne tey Serigne Fallilou Mbacke mooy wajuram. mu ngi fii ci dëkk bi. bis bu laajee tur bi danaa ko wax. waaye foofu laa mën a yemagul. baax na foofu doy doomi sëñ Fallu la. mu ñëw ne ko. nijaay dama bëgg nga duggal ma xalwa. mu ne ko diw. mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo ne xalwa du ku ko duggal nit boo ca faatoo dem sawara. waaw déglu bu baax de. kooku it waaru lool. ñu tëju. jaratul ñu tudd yàlla mën nañu wax xaalis rek ndax yàlla tëjatu leen tëju ku koy def yàllaay tax nga di ko def. ku yàlla tax di tëju nag boo tëjoo képp ku ne ci sa xel mën nga koo ñaanal waaye képp ku xaalis tax di tëju nag ne la wér ne ba nga ñàkkee yàlla yàgg na te mënoo wa yàlla ba mu wuyu la ndax alali adduna la tax a tëju. Mouhamadul Muntaxa jox na ko responsabilité yu rëy ci dëkk bi moo ma ko nettali moom moo ma ko nettali. dëgg la damay bañ a tudd tur bi rek dama ne ci rajo. macha allah ji ñu fàttali daan waaye nag yow diw. daan ne ko yow nag diw. damay def fu ma fatoo yàlla rek a tax te duma la laaj dara waaye tëju ngir doomu aadama ku ko def boo ca faatoo dem sawar kon kooku noonu la bañëwoon listal man mii di doomam rek. dafa fonkoon xasida gi ñuy wax Hisnul Abraar. am na bis mu woo ma ne ma toogal fee nga jàng ko ma tàmbali rek di ko wan ne ko miin naa ko maanaam du dara ca man daal di wax ca kaw. dëgg la waaye daf ma daal di wax ne ma bàyyi ma ne ko tax mu ne ma yow de da ngay def loo dugal ci ngistal moo tax sa mbir neexu ma daal di rus lool nag daal di génn dem ba mu toogaat ba mu mat lu mat semaine mu woo ma ne ma toogal fee nga jàngal ma xasida gi ma la doon jàngaloo keroog ma jàng ko ndànk ba mu yegg ma wax ko ne ko yegg na mu ne ma gis nga ko nii yàlla kat inna allaha basirun bi ibadi bëtam bi teguwut ci yow te innahu yahlamu jahra ma yaxfa xam na lu nëbbu xam na lu feeñ mu daw gisal sëñ Mortala kat bu fekkee ne man daawuma julli wala boog nu ma neex laa koy defee ba tax ma ñëw sa kër rek bëgg nga xam ne man ab jullikat laa ma jóg fajar nga di ma gis ma jàpp lu sell di tari alxuraan bu neex di rukkoo yu yàgg di sujjóot yu yàgg jaamutuma yàlla yow laay jaamu moo tax mu ne asirku sirkul asfar maanaam ariyaau sirkul asfar bokkaale maanaam riya ngistal mooy ngistal mooy bokkaale gu ndaw gi mu ne ma kon looy defati rek bu ci bokkaale bu ci ngistal duggee na nga ko bàyyi ndax ngistal day yàq jëf ci dëggoom googu am na kilifa koo xam ne ku ma xam ci dëkk bi muy borom alal te booba jamono amagul alal dafa ñëw ci moom ne ko dafa am jëmm ju ma luyee këram bi ma luyee nag dëkk ba muy nekk moom daf fay yàgg kër gi du fi ñëw lu dul màggal moom njabootam ndax sawu la dëkk
màggal rek la fi ñëw la may woone man nañ waajal defar kër gi ndax danaa màggal si léegi nag luye gi ma ko luye yàgg naag man ba su ma fayul sax moom duma ko laaj sama njaboot yépp it fa la ñu juddoo te fi ne sama liggéey dox na dox goo xam ne bëgguma lu dul kër gi waaye bis bi ma ko ne damaa bëggoon nga jaay ma kër gi daf ma ne ginnaaw dama laa luye woon rek sam xel dem ba ci nga gi loo ma laaj ma jox la ko déglul de na nga déglu bu baax wallaay li ma bëgg rek mooy borom kër gi nangu maa jaay kër gi loo ma laaj rek Fall danaa la ko jox mu ne ko lu ma la laaj nga jox ma ko mu ne ko waaw mu ne ko yaa ko wax de mu ne ko waaw mu ne ko yaa ko wax de mu ne ko waaw mu ne ko li ma lay laaj bëriwul séewul jëlal caabi ji rek nga jox borom jubóokat jëlal caabi ji rek nga jox borom caabi ji rek laa lay laaj nga jox ko borom la ilaha ñëpp la luye ci ñaanal bu ngeen faatoo sawara ak leen di xaar ndax dégg nga wax bu baax wallaay wallaay kon li muy am ijaaba mosu cee gis boppam daal di wax ne sama mbaar mi tim képp ko fi tàbbi xam naa ne man xel na aajoom faju na ndax ku aajoom nar sa faju du ñëw ci man waaye nag duma leen ko wax dëgg la ku tabe la woon bëri gi yërmande dinaa ci ñëw waaye tab gi da ko jéggi dayo daa toog ci buntu kër gi am mag mu ko romb yor aw semiñ am lu mat juróom-benn fukki at ak nangam waaye nag làkkat la soxna Kiné Touré soxna sëñ Matar la mooy soxnaam su mag woo ko xarloo ko bi mu noppi sëñ bi woo ko ne ko ñii la doon xarloo mbaa fay nañu la mu ne ko ah sëriñ maa jox nañu ma mu ne ko ñaata lañ la jox mu ne ko juróom-benn fukk 300 mu ne ko ah loolu tuuti na di yow ñaata at nga am mu ne ko ah man am naa juróom-benn fukk bu teg am naa ko mu ne ko lu waral lii nga yor sémmiñ wii di gor mat mu ne ko njaboot gi rek ak bëgg lu ma leen yët sëñ bi ne ko loo xam ne boo ko amee di nga añ reer mu ne ko ah ñeenti téeméer dina ëpp waaye ñetti téeméer juróom fukk baax na ñetti téeméer ba ñeenti téeméer diggante ñetti téeméer ba ñeenti téeméer sëñ bi ne ko ci barkib sëñ Tuubaa aw ma ko de waaye saa boo xëy see na nga ñëw fii toog boo ko fi fekkee ñu jox la ko fi boo ko fi toogkut nga xaar yàlla dana ko fi indi ma jox la ko ba ni mu génne adduna daggul muus yi ne ci kër gi muus yi ne ci kër gi daaw dañuy bokk ak moom li muy lekk am na bis boo xam ne sama waajur wu jigéen dafa woo ay gone man mii ca laa bokk ne nañ jël muus yi def leen ci saaku bàyyi ba mu dem ñu sànni jigéen waaye sëñ bi da cee tàng jër ne ko Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamu ne ab xaj rek suñ borom def na nit ku daan jaay boppam may ko ndox mu naan suñ borom jéggal ko ci yóbbu ko àjjana wallaay ndeysaan am na ku yeew am muus bañ koo jox lekk bañ koo jox naan ba muus ma faatu ci la ko suñ borom yóbbu sawara ne ko lépp lu am res wu tooy ab yool a ngi ci fii kulli kabadin ratbin ajram lépp lu am res wu tooy rek di dund suñ borom def na ci ab yoon ndax buñ jàppoon sa doom ji ñuy wax soxna may munatu def ko ci saako di ko sànni ji daan la neex ren daw na waaw akbar xam nga ne bëri ndax lool xam nga nitu yàlla rek koo xam ne moom la nit ñi bëgguñ ko ndax ñoom dañuy dëddu adduna kaanu isa laylu arqa sitra za halakin qaamoo siraan li ihya ibnu junnaati dégg la de baaxoo fu dooleen bi sikirillahi ñoom dañoo jaayoon jaaxaan yépp jëndi ko tudd yàlla te it nag bu guddi gi xasaan dem ba yor ay ridoom nag dañuy jug ñoom di dundal guddi gi tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan gis nga ñoom bu xas masaan guddi rek dañuy jug di naafila man mii nag janax yi bëri néegam ba jéggi dayoo di lekk téere yi nga xam ne léegi mu ubbi benn téere boo xam ne dañ cay lekk loo xam ne dootu ko gis te dootu ca mën a ñàkk loolu nag naqari ko mu ne mën naa dem ci ku ñuy wax Baye Modou Sarr ci koñ ba la nekkoon di jaay ay fiir mu jënd fa ak fiir ci fanweeri juróom ñëw booba fiir yi kàpp lañ koy tuddee da ngay lakk doomu gerte def ko ci fiir gi waaye man bi ko fiir ci timis gi ñëw naa fekk bët seet ñu lekk gerte bi fiir gi rax te jàpput benn janax mu yéem ma lool ma ne ci néeg bi nag di xultu naan janax yi dañ léegi man damaa defee ne xanaa dañuy ay nit wala ñuy janax yoo xam ne dañoo ànd ak dara ndax lii ni mu catee rax ba noppi te ñoom lekk nañ gerte gi te jàppu leen mu ngi tëdd ci kaw lal ba yàgg mu reetaan ne ma fiir gi de man maa ko raxal ne ma yow de baax ko ci janax ma ne ko ah yaa ma ko doon def loo de
mu ne ma li tax ma xam ne baaxu ci janax yi da nga ne da ngay lakk gerte gi ngir mu leen di xeeñ rek laa xam ne nit ku bon nga man miñ koy def loo man lañ mujj man sippi affaire ma ne ko waaw yow yaa bëgg doon fiiruloo lan moo tax nga raxal ko mu ne ma waaw bi nga dëddoo rek damay def di chaque guddi damay jàng ma suratu saafaat waaw dégg nga wax saaru wasaafaat yi guddi gu jot daf ko daan jàng du ko jélal te nee na bu ma koy jàng li ma ci jublu mooy ñi dëkk dend ak man ñëpp mucc ci guddi gi ci lépp luy loo rek sàccat luy jug ak luy fëgg ak lépp loolu laa ci jublu woon maanaam yéene ci sama njaboot yéene ci mboolem ku dëkk ci koñ bi waaye nee na bi ma ko jàngee ba noppi nag lisaanul xaalul barab bi moo wax ak man ne ma yow yaa ngi yéemu ñii bëgguñu mucc ba noppi ngay fiir ay doomi jàmbur moo tax ma raxal ko waaw kooku foofu la yërmandeem tolloon foofu la yërmandeem tolloon am na koo xam ne wala réem la waaye yàlla dafa dogaloon mu bokk ci gone yi di jël te sëriñ bi doon ku bari sutura te kooku daf daan liggéey électricien benn bis daf ko woo ba mu ñëw mu daal di jël ñaari junni teg ko ci kaw lal bi jël kaalaam teg ci ne ko diw mu ne ko mbàkki mu ne ko demal xoolal ma sama lampe ba ca néeg ba ndax dafa mel ne day tàkk di fay xam nga lampe bi day tàkk di fay lampe bu normal tàkk ak fay rek la war a def dëgg mu ne ko demal nga xoolal ma sama lampe bi ndax day mel ne day tàkk di fay koo ko dem xool ñaari junni ci kaw lal bi jël ko def ci poosam génn ñëw ne ko daf doon maas rek waaye defar naa sëñ bi génn ñëw daal di xool ne jël na ko mu ne waaw fay loolu laa bëggoon ndax foofu la tolloon ci yërmande ku bëri woon tabe nag moom tab gi foo ko takk rek jéggi na dayoo foo ko takk moom balaa xoolal ma seet mu yor xaalis bu bëri ci poosam toog ci mbedd mi ku ko romb mu jox la ci waaye it ku am kasku la koo xam ne soo defee dara boo ñëwee bu la koy ñetteel da nga naan yaag moom a àndoon bi ngeen koy def damay sanc sama kër man dem ci ku ñuy wax Baye Baara Ndoye fii ci Mbàkke waaw moom bokkoon nañ daara ca bayti paaleen sama bàjjen ne ma ku man ñaani kër la ma dem fa góor gi ñaanal ma ba noppi ne ma sa bàyyi nag moo ma tarbiya na nga ko xam ma ne ko waaw waaye bi ma ñëwee ba def ñaani ci kër gi ba noppi daf maa woo ak safarum bi ma àndaloon daal di jaar ci turu Baye Baara Ndoye ne ma ca Baara Ndoye ngeen demoon ca Mbàkke Baye Baara ak may dégg mu ngi ci Mbàkke ji xam nga ca rajo laay wax da ngaa demoon ca Baara Ndoye ca Mbàkke ma ne ko waaw mu ne ma yéen da ngeen a romb ak deex di tàppaatuy sa yaam xanaa xamoo ne toll nay jamono ba ma dogee tànkum nit dinaa xam turu ndeyam xam turu baayam xam bis bi mi faatu te loolu dafa tàng ba loolu la ma wax daal ne ma xanaa xamoo ne su ma neexoon lu fi nit xëy samp ma gontu sempi ko te du ma ci am daani yàlla te man lu ma samp kenn mënu koo sempi ndax booba xam naa jël gi ñu ko fa jël dem daal ne ma sa kër googee la fa war a dem yépp def naa ko fa ba noppi na ngeen am ful la ndax kenn du gis ak deex di tàppaat bi sa yàlla dëgg la de kon ku amoon ijaaba la ku amoon kasku la ku ñuy wax Serigne Saliou Sall jàngkatu xasida ak ku ñuy wax Serigne Xaadim Mbay jàngkatu xasida ñoom ñaar ñëpp xam nga leen xam naa leen baax dañoo ànd romb ko daal ni góor gi de ni mu niroog Serigne Abdou Khadir ak ni mu civilisé ak ni mu góor a yiwee fii lañ ko romb ci pléiade bi rek taalibe yi wër ko nan fi jàdd nuyu ko ñoom ñaar ñu ànd nuyu ko kenn ku ne jox ko loxo mu ne leen yéen ñaar de kenn ku ci ne ndayam góor la taawloo ndeyam góor la taw la waaw ñu ne ko dëgg la de mu ne na ngeen ànd te dëgg te li ngeen di ànd yàlla tax bu ngeen àndee te yàlla tax lépp lu ngeen ànd lijjanti ko suñ borom dana ko sottal déglul de Xaadim Mbay moom wax ne ma sëñ Saliou Sall buy takk soxna maa koy doxi ñaan bu amee problème ci maa koy lijjanti waaye soxna yi nga xam ne maanaam ba mu cee dem yëguma ko yëpp tas nañ waaw lam leen wax su ma fi jógee day mel na bal mu ne ko xam nga loolu lu ko waral la mu ne ko déedéet mu ne ko day def nit saa bu jëlee yaakaaram jëme ko ci man damay boole yaakaaram moom ak sama yaakaar moom teg ko ci loxul Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa yaakaar du tas ci moom la ilaha illallah rajaahul muhaqqun wa maliku fi abadin ma la yara umali yaakaar yi Sëñ Tuubaa du tas wallaay ndeysaan salata rasulullahi lu ca tege lii foo xamat la waaw lii foo xamat la jeex na la ilaha illallah ci jooju sàkku naa ci yàlla lu kawe boolem lu gaa yu baax yi daan sàkku te yàlla lim ma defal ci càkkutéef boobu may sàkku ci moom jaari ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy li ma yaakaar ci moom li mu di jàpp ne yor naa ko sax li ma yàlla defal ëpp na ko kon kooku yaakaar tasa ci moom déedéet dégg nga kon jëmm la woon joo xam ne ku fonkoon jaamu yàlla la
daf ko waxoon ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu mu yàgg-yàgg bul ànd ak adduna bul ànd ak adduna adduna soo àndee ak adduna kenn doxalu wut ak moom loo waaxu xeeb na ko te bu la rawee du la nekk Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko adduna boo xëyoon dugal ko tubay balaa njolloor dana ko yées ba nga di ko njàmbaas ne ko del xëy ci tool yàlla di ci gont booy xëy ci tool yàlla di ci gont bu añ jotee da nga xam ne yàlla am na añ bul gestu yàlla dana la joxum añ waaye boo dee xëy ci tool mbindeef di ci gont bu añ moo tax moom léppam da koo joxoon sëñ Tuubaa masto yor dara lu jëm suba masto yor dara luy fanaan daf daan wax ne lu ma yor rek ginnaaw fajar laa ko am waaye damaa araamal ci sama bopp fanaanu lu ëpp ñetti dépense la ilaha illallah ba ma dem Omar ba nëgg ni musuma am aw nag lu dul nagu màggal musuma am aw fas te duma ko am bu mukk musuma am lu dul xarum tudd wala xarum tabaski wala xarum màggal musuma am xar te duma ko am bu mukk musuma am machine musuma am dara te duma ko am ba may fekki sëñ Tuubaa lu ma am rek jox naa ko sëñ Tuubaa kon jëmm ju mel noonu suñ ko dee waxtaanee liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañ koo yaakaar doxale ko seen diggante ak sëñ Tuubaa ñu defar seen jikko ci jikko ñu defar seen jikko moom ci jikko dëgg la man mi rek am na wax jum ma waxoon joo xam ne ba nëgg ni gone yaa ngi koy TikTok bi ma ko nettalee ca France dama xëy benn bi si yeewu waxtu 11h. ñëw ci France bi di joor samay tànk fekk magi taalibeem yépp wër mu daan may wone ma toogal ma toog mu ne bàyyi góor a fay ñoom ak bàyyi mat laa mag ña fa toogoon ñëpp kii de sama dooma maa ko jur ci fartas yàlla ak sunnas Muhammad dama ko bëgg a laaj ay laaj nag bëgg mu tontu ma te seede ñaari ñett doy nañ ci te yéen ëpp ngeen ñett ma bëgg nag ngeen seede ma yéen ma laaj ko mu tontu ma bàyyi mat laa am ne ko waaw dana tontu kay teroog la ñuy déglu faal waaw daal may dugal mu daal ne ma ñii wut yàlla dañuy teel a yeewu ñii wut adduna it dañuy teel a yeewu yow loo ciy wut xam nga foofu sëñ Mor Talla tontu du am parce que ñii wut yàlla dañuy teel a yeewu mu ne ñii wut yàlla dañuy teel a yeewu ñii wut adduna it dañuy teel a yeewu yow nag loo ciy wut man a tekk mu ne ma mbaa xam nga ne sa lii nga nekk boo ci jëmul yëgal boo ci jugut yëgal na jëmoo fenn nit day wut adduna wala mu du yàlla waaye nit ku wutul dara mooy ku jëmut fenn yow foofu nga jaayante yàlla dogal na gis nga góor yàlla googu nga xam ne tabax na addinaam ci diine lislaam dundal na ko ba xëy làqu suñu bët ci saayir wax na ko léegi ci biir xoqal buka baaxon fudulan bi sikrillahi xaaliqihim fa nawma fii layli baaxon bi munajaati ñooñu nag amoon na méthode bu ñu daan yaree naka la daan yaree moom sëñ Omar ok macha allah sëñ Mor sëñ Ibrahima moom mënoon naa continuer ndax kii man la kay moom kay xam naa ne fi mu koy teg te it xam naa ne wax ci wetam daf ñoo xaw a jafe lool te dana feeñ lool ci ñuy déglu te ñaare di xam méthode bi nga xam ne moom la ñuy aborder ñaare suñuy kàddu waaye loolu nag moom moo nekk sunna ndax sëriñ dafa nekk loo xam ne lu ñuy caaxaanee la te it maanaam léeg-léeg jamono juñ toll nii daanaka doomu aadama yi dañoo dem ba bëgg a miin baat bi ak jege geeg yooyu waaye yàlla nañ suñu borom gën a dolli tawféex léeg-léeg nga gis koo xam ne njaboot gi dinañ ko wër mu doon kilifa gu mag li mu doon mais dafa am faiblesse dindi dara dindi nga xam ne buy dindi man mu ngi am lu muy xalaat ci dindi ga buy def it mu ngi am lu muy xalaat ci def googa loolu noonu lépp nag moom dalu ko woon moom bu dindi jotee da koy dindi ci na mu waree maanaam bu def jotee it da koy def ci na mu gën a matee mu nekk koo xam ne maanaam li ma la wax ne jikkoom la lay yaree koo xam ne bu tawoon ba tooy ba nga xam ne ndox mi dem na ba muur kanaal yi yatam lay jër di làmb fi pax yi nekk ngir mën caa dox julli ci ak nga xam ne yat wi lay dóor bu dóoree mu raisonné mu xam ne fii du pax mën cee dox dem julli ci ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne moom méthode la boo xam ne daan na ko yaree waaye bokk na tamit maanaam ci li nga xam ne si ni moom moo nekk li lay gën a yéem maanaam ci ay mbiram lépp lu mu la mos a wax rek loola da nga koy gis te balaa yàgg waaw loolu di fekk si li suñu làmp doon junj léegi ci kastom nga xam ne man indi naa ko ñaari taalibe keneen ku mu ne ko da ngay dem wëri sa sëriñ man dama sa sëriñ fàllu mooy sa sëriñ te kooko ñu xam ko ci ndawam léppam da doon wax man daal fàllu laa bëgg sëñ fàllu daal laa bëgg nga xam ne loolu kashfu la boo xam ne bu doy waar la ñoo xam ne yaa ngi doog a toog ak ñoom tey nga xam nañ daan waxantoo démb nga xam nañ daan waxantoo démb waaye bokk na tamit maanaam ci lim daan yaree moom suñu Omar mooy
saa yoo xamee ne jaxasoo nga ak moom dalay jox ak mat goo xam ne da ngay ràññeele fi yoon wi nekk da ngay ràññeele fi yoon wi nekk ndax xam nga dañoo toll jamono joo xam daan nañu wax ne sax jamono ji ñu toll ñu bëri ñu ngi daw jëm safara mbooloo mu bëri ngir daw jëm safara waaye xel wa ñuy daw tax na kenn mënu leen a éeyu kenn mënu leen a dab waaye fa ñuy teere ji rek mooy safara fa yaasu billah waaye moom loola yàlla da ko musal ci ñum àndal ndax dafa am yoon mu tegu woon woo xam ne faw da nga cee bëgg a tegu te boo ca tegoo loola suñu borom daf la ciy gën a musal ndax da ngay teg ci siraatul mustaqim ndax moom ci loolu la yare njabootam boo xoolee 2006 màggal nañ fi màggal goo xam ne dafa dajale taalib yi yépp te loola amoon na yeneen yu tax ci biir ci mu dajale mbooloo moom biñ màggalee ba nopp mu ne damaa bëgg nag ñu layoo ndax layoo fii dafa gën a yomb layoo ëllëg damaa bëgg nag balaa dara xew moo xam ne man Omar li may def waaw daal di ñu won ne moom ci sunna la nekk ci jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba góor waaw liggéeyal Serigne Touba ne képp ku may tuddoo nag ci lii laa nekk na nga ci nekk nga xam ne kon képp ku koy tuddoo te yaaroo ci woowu yow yaa nekk ci seen bopp mais moom ci lii la ne mooy jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba góor waaw ci loolu la nekk waaw nga xam ne daan nañu wax ne moom bëggut a doon sax ab sëriñ bu nit ñi di wër moom li mu bëgg mooy doon jëwriñ taalibe boo xam ne day liggéeyal ak Serigne Touba waaw daan nañu wax ne màggal googu wax nañu ne man seen jëwriñ laa boo xam ne dañoo ànd di liggéeyal Serigne Touba waaw nga xam ne loolu yëpp xam naa bu sëñ bi jëlaatee dina ci gën a indi ay leeral yoo xam ne xam naa wax ak moom dafay xaw a jafe lool waaye daal macha allah jotaay bi am na solo kon ñu delloo ko kàddu gi incha allah waaye jàmbaar nga lool nag Serigne Mohamed xam naa sax li ñuy cërale ci waxtu bariwul te bëggoon naa itam jël lenn ci ay auditeurs dama xamagul nag ci lan la teg baaraamam ngir bëgguñ cee dolliwaat waaye mu dikkaat ak ñun itam ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy defal Serigne Omar lu yëllee bis bi ak fu ñu koy defee ak lan mooy programme bis bi loolu tamit tënkal ñu ko tuuti rek ma jël lenn ci ay auditeurs ci 33 976 35 22 33 976 35 22 yow itam émission bi te bëgg ca barkeelu mën nga jaar ci 33 976 35 22 bis boobu daal ñuy defal sëñ Omar jërëjëf sëñ Mor Talla bis bi bisu ñaan la rek ak fàttaliku ndax ku nekk xam ne ne le 16 mars 2007 tolloog ñaar ci fan ak juróom ci weeru safar ak ay xasida lu waay man ndax moom kat ku gëm yàlla la woon te doyloo ko te wakkiirlu sëñ Mbàkke Faa Jama da nga koy dégg mu baax bi sëñ Omar feebaree sëñ Abdou Khadir ne naa dem Kaolack ñu entré ko ci hôpital yi faj ko wax sant alhaaji kii Seck alhaaji Seeni Seck ma nekkoon Kaolack ne ko jox naa la ndigal ci sëñ Omar ak daayira bi ne Kaolack ngeen taxawu ko dafa yebal sëñ Mbàkke Faa Jama ne ko demal seeti li ma ko bi sëñ Mbàkke Faa Jama ñëwee toog ci bopp lal bi daf ko ne sëñ Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko fii ma tëdd xaw ma de ba xam nit ak ma fii topp dara am njéet loolu moom leeru ma waaye man Omar de bu fekkee ne maa ngi topp nit dara yàlla bu ma jug ci sama wéri gi moo tax keroog sëñ Mbàkke Faa Jama dafa daw ñëw ci sëñ Abdou Khadir ne ko dégg naa sëñ Omar waat loo xam ne ku ko fas a waat muccoo ci sëñ Abdou Khadir ne ko lu mu wax mu nettali ko ne nee na de fee mu tëdd bu fekkee ne maa ngi fay topp nit dara yàlla bu mu jug ci wér a dig sëñ Abdou Khadir ne ko huddan lil muttaqiin baat bu gàtt la ci alxuraan te moo ko taxaw ñëw ci adduna moom sëñ Omar moom moo tax keroog bañ koy denc sëriñ Seexum sëñ Abdou Khadir ne jëmma ngi nii joo xam ne lu mu mantoon am ci sëñ Abdou Khadir kenn mënu ko am ka koy jottalil ci daaru jaañ bëgg a defar wax ji ne sëriñ bi nee na lu mu mantoon am ci sëñ Abdou Khadir ñu bëri mënuñ ko am sëñ Seex xam nga ko ci dëggu gi daf ko ne waxal li ma wax mënoo ko wax mu wut keneen ku ma jottalee kenn mënu koo wax kenn mënu koo am laa wax kenn mënu koo am parce que dafa juboon dafa gëmoon yàlla dafa wakkirlu woon dafa doylu woon dafa xamoon boppam xam sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay liggéeyal sëñ Moustapha Niang dafa ñëw këram benn bis ne ko maa ngi lay dégg bul toogati bis ba dellu si te demoo siyaare ci sëñ Omar sëñ Moustapha Niang moo ma ko nettali man bul toogati bis ba dellu si te demoo siyaare ci sëñ Omar moom sëñ Muntaxa bëggoon na sëñ Omar bëgg goo xam ne daanaka ñaari weer ñett yu nekk dina fa ñëw te bu fay bala fa jóge day guddi lool am na bis boo xam ne dafa ñëw daje fa ak sëñ Koso doomam mu ne ko Koso waaw góor nii rek lu baax ñëpp ko bëgg waaw nga xam ne taalibeem dalee na masa woon ne leen nañ leen péncoo fii bala ñoo dem yombal xiyam ndax buñ la yowut fii tim dañ la yu ëllëg mu sëñ Omar dama leen a bëgg a wax li ma nekk
te képp koo xam ne bëgg nga ma te du ma tuddoo nga nekk ci muy jaamu yàlla sax ci ndigal jëfe ko bàyyi ay tere moytu ko tooñ ku la tooñ nga jéggal ko dégg nga wax dëgg la de loo am bokk koog ñëpp moytu ko tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko ak a jafe kon jëmm la woon joo xam ne dundam gépp da ko dund ci liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne nit da leen ñëw ak yitte jóge fu sori di ko dégg ngir ijaaba gu mu am ci mën a ñaan mu ñëw mu ñaanal ko ba noppi jox ko paasu dëkk ba mu jóge woon dellu toog naa dégg mu wax ne ki ma jox million ak ki ma jox dërëm ñoom ñaar laa yemale ñaan gu ma leen di ñaanal ñaanal na la ba tàyyi yëkkati alal jox la ne la demal nga xam ne daf daan wax ne ñi may sonal du samay doom musuma leen a ñaanal dara dama leen bàyyi ak yàlla mi nga xam ne moo ma féetaleeg jaami yàlla yi ma leen di xettali sama njaboot yàlla laa leen di bàyyi lii de mooy waa këru dëggantaan kon nag kooku bu bisam dellu seetee muy bis bi nga xam ne ci la diyaale woon ak boromam di ñaar fan ak juróom ci safar ndax 2007 la woon kon buñ màggalee ba bis ba dellu si rek ndax dafa ne woon du ma yàq màggal ci waaye ajjuma laa bi gane ajjuma laa gane adduna ajjuma lay génn adduna du ma yàq màggal gi du ma yàq màggal gi ne bis bi rafet na lool waaye du ma yàq màggal gi ajjuma laa bi ñëw xam naa ko bis bi ma ganee jamono fàttiwu ma ko barki Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax ma dégg bis bi ma ganee jamono fàttiwu ma ko moom la ajjuma lay génn ajjuma laa gane adduna ajjuma lay génn adduna waaye ñëpp bokk la ndax bëri na foo koy waxee foo xam ne sa da nga yaakaar fi kenn xamu ko fi boo noppee rek ni tey fil sa kàddu daal di ne yow koo xamee kooku ndax mbaa xam koo xam ne yaatu na kon nag ñu ngi woo ay wëllëreem ay taalibeem ak i bokkam ak am di jàmm yëpp ñu ñëw bokkale ñu bés boobu noonu ànd ak ñun ci ñaanale ñu suñu waa jooju ba nga xam ne suñu borom dana gën a leeral kanamam waaye gën a yaatal gannaawam waaye gën ko sàmmal tamit ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi dig njabootam te buñ ne njabootam la sëñ Tuubaa waxoon ca xikma rek al waladu waladaani waladul xalbi wa waladul sulbi te sëriñ bu nekk ñaari njaboot boobu nga am kon nag te ñaari njaboot yooyu ñoo séq kër ga kon ñu ngi woo njaboot yëpp ci bés bi te di tàllal loxo mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dégg suñ kàddu ni ko sëñ Ibrahima waxee soo mënee ñëw te def ñaan nga def ko waaye su fekkee am nga ngant nga toll fa nga toll te def ñaan te yéene ko ku baax kooku muy sëriñ Omar Fall incha allahu taala jërëjëf kon sëñ Ibrahima Fall Lamp yéen kàddu ngay tàggatoo rek yooyu tamit waaw xanaa di sant rek di dogal ñëpp ngant te xam ne lii may wax ndigal rek laa ko defi digalul sëñ Maxtaar ndax moom mooy sëñ Omar lu mu sant rek dañ koy def ak lu nu ci mën a fekk waaye man li ma gën a maîtriser mooy waxtaane ko tedd ki rek waaw xam nañ ko baax waaw moom laa gën a maîtriser lii nag ndigal rek kat ñu ci waaye sëñ Abo Talha bu ñëwoon man sax du ma jël kàddu ndax doomi nijaayam la te dund na ko te xam na ko te boroom xam-xam la waaye nag lu dul doy nu mu tollu doy dëgg la naanug lem la rek day dolli naan buy dolli mar lañ koy waxee loolu la fi wax naan boo xam ne day dolli ak mar ndox mu sedd moo xam ne loo ca naan du tax nga màndi waaw da ngay gën di soxla ndox mi waaw kay da nga koy gën di ko soxla kon nag ñu ngi yemale foofu suñu kàddu rek ginnaaw waxtu wi daf ñoo dab bu ëllëgee xañ ne danañ am jataay bu gën a yàgg incha allah ndax yoon wi bi ñuy ñëw kàmb yi ñu jaar ak ndox yeeg yoon wu métti yeeg yooyu ak yéex a agsi xataay tax na nekkuñu en l'aise sax ngir mën a wax niñ bëgg a waxee waaye insha allah dinañ ñaanaat yeneen i jataay yoo xam ne table ronde lay doon ñu defe ko ci këram boobaa xel mi dina gën a dal maanaam yi nga xam ci moom yëpp gën a dikk ñu mën koo gën a ku mënta ñëw foo toll rek nga ñaanal ko ndax ñaan moom day jariñ nit ci biir bàmmeel di ko jariñ muy dund di waral ay yoon waaw képp koo xam ne xam nga ni wéef gis nga ni mel rek maanaam yàllaa ko gën a gaaw moo ko gën a efficace moo gën a efficace waaw kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu yéene àndaat ak yéen ba mu jeex ak seen programme rajo Carrefour FM en direct fii lay doon bu soobee yàlla dañ ko àndi woon daa waxtaan yeeg yëpp rek incha allah bu soobee yàlla loolu ci séentu incha allah loolu dina amaat jërëjëf kat sëñ Mouhamed noo ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sama borom sàmm la te sàmm la sa xam-xam waaye nii rek nga war a mën a mel ndax kër gi nga bokk ku ci bokk war ngaa mel nii ci xam-xam ndax wala fi dañuy wax ne ku sa waajur ku ne sa waajur fi man boo ragalee war ngaa xonq say ba ku la gis ragal la waaye alhamdulilahi rabbil alamin kon jërëjëf
seen bokkum taalibe Mortala Kan Ndongo Touba tey ji ñu dalaloon sëñ Ibrahima Fall Lamp sunu kilifa ak Oustaz Mohamed Sène di santaat bu baax sëriñ Baye sëñ Amadou Diongo Baye Jagal mi liggéey bi jaar ci ay loxoom ba maag si fii ñu sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëfati sëriñ Touba طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات والزهد في كل